cité Mbàkke yu fay donc fayeeku googu yëpp mu doon fayeeku c'était pour lan pour mu empêcher Ousmane Sonko mu poser sa candidature ak ki nga xam ni à la dernière minute Mimi Touré parce que moom Ousmane Sonko rek moom mooy problème am Ousmane Sonko kese mooy problème am Mimi Touré après la Mimi Touré ñëw mais ñëpp gis nañ ne dañ ko jaay doole te ñoom xam nañ ni Macky Sall ñooñu du ay waxi kese moo leen fay jëlee loolu dañ ko wax ba sonn lenn kese moo ragal loo Macky Sall lenn rek mooy tiital Macky Sall lenn rek mooy tax Macky Sall ni muut noppi lenn rek mooy arrière loo Macky Sall mooy la révolution mooy xeex wax kese musul bàyyiloo Macky Sall lu mu jàpp dajaloo ak ay avocat musul bàyyiloo Macky Sall lu mu jàpp dajale les avocats yu gën a ngand ci monde bi musul bàyyiloo Macky Sall lu mu jàpp parce que Macky Sall day xeex ak yow cour suprême ne la yaa gagné du la faale nga dajale junni avocat du la faale nga dem cour pénal international du la faale nga bindal ko rapport du la faale nga dem cour de la Haye du la faale nga génn ñuus maamam mu commencé noppi ñuus maamam mu ne mu tëj gémmiñam ñuus maamam wax ja dootul bëreeti ñuus maamam mu ngi commencé nga naan est-ce que mi ngi fi nekk fi donc loolu kese moo nekk li nga xam ni lu Macky Sall ragal la lu nit yi nag commencé def seen bopp ni Macky Sall ragalul li mais loolu la gën a ragal ci kaw suuf xeex tappet la tappet boo xam ni tappet nag wax du ko dawloo xeex mooy dawloo tappet bu dee tappet rek tappet moo la dàq wax fuuf tappet boo gis waxkat la mais saa yuñ ko ñuusee dëkk bi ne salaw gars yi jàpp rajaxe lépp dëkk bi ne salaw ñu naan ana Macky Sall bu déggee ni sénégalais yaa ngi waajal génn sax day daw donc musul toog fekke fu sénégalais yi di génnee fu mu déggee ni sénégalais yaa ngi waaj a génn mu jël avion daw bu ñëwee it muut lay def dugg ci suuf rondal yi donc ba ñu bàyyee loolu commencé nag di discuter ak moom ci ay coowul kese ñoo la ëpp maa la ëpp avocat xaaral ma topp ko xaaral ma dem topp justice bi xaaral ma nangam ak nangam ba suñu jonn yàlla tey amul benn victoire buñ ci am musuñu cee am victoire lu ci gën a néew sax mu koy accepté nga génn saago ko ay ndey xëpp ci kaani affaire ba kii tey ñu taal seen nangam ñu xaw a tiit tuuti sax ne xaaral ñu def tuuti calcul mais bu noppi amee day avancé donc tey jii ni nga xam ne moom mooy Mimi Touré association bi ak gars yi ñoom buggaan ak yooyu gis nga bu fekkee ci ay waxi kese duñ ci am dara maa leen wax ni dina organiser ay élection sans ñooñu ñëpp bu dee waxi kese la bu dee waxi dajaloo naan ay dañ koy porter plainte ñun dañ koy topp ba à la fin mais ñoo la gën a xam ñoom Mimi Touré kenn gënu ko xam Macky Sall kenn gënu ko xam Macky Sall Mimi Touré ci ñiy wër yëpp amul ku ko ci gën a xam Macky Sall parce que moom Macky Sall du tey Mimi Touré ak Macky Sall nee naa leen ci lycée Gaston Berger la ci lycée Gaston Berger Mimi Touré ak Macky Sall lycée Gaston Berger bu Kaolack foofu lañ xamante doonu ñu woon dara di jàngi di yeewu di jóg donc kooku xam na kuy Macky Sall liggéey na ak moom du démb la ko xam ak bërki démb moom xam na ni Macky Sall ñuus rek moo koy arrière loo ñuus rek moo koy dawloo te lu ma leen du mun a firndeel loolu gis nga saa yu Sénégal yi génnee di xeex pression bi day bëri ci ñun man moom xam naa ci dara pression bi day bëri ci ñun yéen ñi ngeen di woo di leen génneloo ci mbedd yi di leen xeexloo di ngeen nangam nga gis ñu taw commencé wër télé yi Ousmane Sonko mooy reylu booy yi mooy xeexloo booy yi dañuy tiit duñ fanaan seen kër yi duñ amati jàmm yanu seen njaboot yi di daw comme le juge Ndiaye bu mu fi condamné Ousmane Sonko moom mi ngi dëkk Cité Damel mais dafa daw yanu ay bagaasam ay umb cerem di daw ak jabar ji làqatu ñoom ñëpp di làqatu kenn talul kenn du défendre Macky Sall Issa Ndiaye bu ñu demee ba këram boo man ak sama missionnaire yi bu ma leen yónnee foofu bu ñu ko bëggee boyal borom kër gi dafa génn nañ mais Issa Ndiaye amu fi lu fi néeg bii bu leen neexee na ngeen daaj ci néeg bi def ci mais boo leen ko taalee taal ngeen sama kër Issa Ndiaye daa luwee fii amul lu dul néeg bu ndaw bi te daw na moom ak jabaram daw nañ
mais dañ ko doon rajaxe parce que ñëwoon nañ ba foofu ba ñëwoon nañ ba ci buntu ba cité damel ba identifié woon naa lépp ba ci buntu ba yónnee missionnaire yi ak cocktail molotov yi bu fekk loon borom kër ga génn ñaan saraxu gars yi expliqué ba gars yi tegal ma may dégg ci kon tey ji kër Issa Ndiaye googu noonu néeg la fa am mais dafa dawoon ak jabar ji ak ay doomam donc ñoom musuñu am jàmm jooju ku yaakaar ne jàmm jooju ñun xeex boobu noonu ñuy def noonu ñoom dañ ci am jàmm nax na la parce que ñoom moment boobu dañuy woo ñun ñii waaye yéen a ngi fitnaal gars yi yéen a ngi yëkkati gars yi yéen di ngeen taal réew mi yéen appel à l'insurrection bi yéen nanga mais ñun faalewuñ leen donc ñun xam nañ ni ndakate foofu mooy metti lépp loo bëgg ci Macky Sall bu dee ay wutum avocat la wutum dem justice la wutum waxi kese la wutum dajaloo di waxi kese du la ko may mukk ñi mën a lu ne sauf cocktail molotov ñi mën a lu ne sauf dëkk bu tàng ñi mën a lu ne du dajaloo mukk def conférence de presse bu dee waxi kese la du ko def mais saa yu dëkk bi tàkkee conférence de presse yi commencé ñu dajaloo ay policiers yu ay commissaires yu conférence de presse di fen di sos ay ministres yu conférence de presse di fen ay députés yu conférence de presse di fen télé yi commencé rare ñu benn ñuy fen donc loolu yëpp mi ngi am ci kañ ci moment bi sénégalais taxawee ne lii du fi am saa yu ñu ko defee dëkk bi commencé yëngu ñoom ñu commencé daw di génn yor wax ji ay policiers yi génn conférence ñu yónni leen ñuy fen ay commissaire ay gendarme ay donc loolu moom foofu noonu gis nga foofu mooy metti donc di wax ñoom Mimi Touré ak ñi mu àndal coalition boobu noonu opposant yooyu nga xam ne dañ leen recalé bu ñu bëggee ndam bu ñu bëggee jàmm bu ñu bëggee tey ñu delloo leen seen àq ak seen yelleef wala ñu kenn ci ñoom bokk ci élection yi dañuy jóg jàmmaarloog ñoom ci terrain bi commencé wut ay demande di génn ci mbedd yi même bu ñu leen di interpeller un politicien warul ragal un politicien day génn ci mbedd mi ñu lay jàpp loolu ça fait loolu moom mooy effet bi un politicien day génn ànd ak gàngooram Ablaye Wade da ko doon def ñaata yoon la Macky Sall ne Ablaye Wade waroo génn Ablaye Wade génn ak otom di xuus ñuy dóor ay lacrymogène ñaata yoon paa bi léegi la am ay politiciens yoo xam ni waxuñu dara ci génn ci terrain waxuñu dara ñoom lépp dañ ko bëgg a xeexee làmmiñ mais Ablaye Wade da doon wax bu mu fi génn bu mu pare da doon wax Macky Sall damay marche Macky Sall ne ko doo marche mu dajale ay otom foncé gars yi dóor tël mu foncé yuuxu gars yi nangam ko coow yooyu gars yi topp ci sànni xeer yuuxu loolu mooy opposition mais opposition salon opposition fauteuil yow du opposition boo xam ne ñimewul fetal ñimewul lacrymo du génn ci mbedd yi du taxaw ni ne la damay def marche nga bañ mu génn jëmmal boppam xeex amul loolu moo tax Macky Sall am lu kenn amul fii moo réussir lu kenn musul réussir mooy jàpp dëkk lëmb tënk leen ne leen kenn du marche kenn du naqarlu kenn du mettitlu ñiñ tëj ci kaso yi kenn du génn di leen jooyal kenn ñëpp seen biir kër yi opposition conférence de presse opposition terrain lañ ko xamee mais opposition conférence de presse la mu Macky Sall hérité toog ci rek di conférence de presse dañuy conférence de presse rek di dem di conférence ku la dàq conférence de presse nga dem kii la mais terrain bi ñemewuñ ko kenn du ci taxaw jëmmal sa bopp wala réclamer dara wala lu say droit ñu bañ la ko nga génn moo tax mu yomb ci moom injustice bu nekk da koy teg sénégalais yi mais amuñu léegi opposant à part Ousmane Sonko bi nga xam ne ci kaso depuis boobu amuñu opposant bu mun a jëmmal Sénégal gëj nañ génn depuis bu ñu jàppee Ousmane Sonko bu ñu jàppee Ousmane Sonko le sénégalais gëj a teg tànkam ci mbedd mi di xeex ci lañ ca pare pourquoi lan moo tax depuis bu ñu jàppee Ousmane Sonko benn opposant ñemewul jiite ful bi benn opposant ñemewul woogaay ci mbedd mi benn après nga bëgg a réussir les chemins fleuris ne mènent jamais à la gloire boo bëggee réussir te ngay woote nit yi ci xare bi woote nit yi ci jëmmal seen bopp woote nit yi ci xeex woote nit yi ci bañ ku leen noot woote nit yi ci bañ ku leen toroxal woote nit yi ci bañ ku salfaaje seen àq ak seen yelleef
loolu mooy dëgg